Serigne Moussa Sène di wuyjuru Ibrahima Sène ak suñu maam Dongo Sène ñu nekkoon ak moom nekk ci diine ji ñu jàppalante seen ñu nekk ay ndongam nag mu nekk seen sëriñ ba pare nag jàpp leen sax ndax jàppin moom lañu jàppee sax da ngay jàpp ne boo ñëwee sax doo mën a xam kuy sëriñ bi ba tamit nag góor goo fi waxtaan ak tereex bu mën a doon rek naka mbiri na mu ne ay mbiri na góor ga fa nekkoon di sëriñ ñàkku sëriñ Moussa damaa jub sëriñ Moussa ndax bu ma nee sëriñ Moussa rek maanaam day sëriñ ñàkku rek benn la rek ndax ko dañoo wax ne ginaar moom daanaka rek bu ñam nen génnee rek su yàggee mën naa nekk ginaar comme loola te nen bu sëppale ko ginaar mën nañ doon wax nen nag waaye dañuy mujj ne ginaar rek mën nañ ne as tuuti nag waaye su ma tey itam ñu ne ginaar rek kon su ma nee sëriñ ñàkkur itam mel na ni sëriñ Moussa waaye daal sëriñ Moussa daal nekk gi mu fi nekkee woon mooy da daan mosalaate itam danoo wax ne daa am leen mag mu daan wax dañoo ne Moussa li ma jaax turam mooy day mosale waaw mosale Moussa mosale waaw mu mel ne Moussa da day mosale ba mel ne nee naan li ko suñu borom mayen tamit ak daraja xëy ba wi xaar ci yëpp li ko waroon mooy jaam yi ñu jaamu suñu borom ndax dañuy wax ne suñu borom dafa ne man kaana lillaahi kaana llaahu lahu dafa nekkaloon yàlla jëbb lépp yàlla nekkal ko boppam aaral ko boppam sàmm ko muy jàpp l'islam di ko jottali ba tey fu baree bari tey boo ne mam ñaa ko sax mën nañ ko ba nga xam waaye boo ne suñu Moussa ñu ne borom niri na mu nekkat koo xam ne itam bi mu ñu daa teg tànkam ci saylu maamam wala ci saylu way juróom muy sëriñ ñàkkuru kon sëñ Moussa daanaka bu ñu bëggee sori ci moom itam temps baa ngi dem ndax bari na yu bari yoo xam ne def na ko ci tarixa bi ndax suñu maam ñàkkul moo toll noonu nag njabootam yëpp a toll noonu ba tey ki fi nekk sax da ngay jàpp na xëy na su leen jamono boobu mën naa yorum réew ba fii may waxee sax ku mu fi bàyyi tey gën a nekk day itam ku la jox jamono ko mën koo réglé waaye dañoo fes dell ne cell kon Serigne Moussa sëñ Mor daanaka rek bari na mag ñoo xam ne fi ne boo leen doon laaj kuy sëñ Moussa dañuy jàpp ne sax moo fondement dëkk bi waaye li ma la wax léegi rek suñu borom ne dëkk nee na suuf su sell ñu ci ji ci gàncax gu sell gàncax gu sell rek ñu dafa jiwu sell rek gàncax gu sell rek a fay génne mais suuf nag bu ñu ko defee route fu mu fa suulee gàncax mën naa bañ a sax nañ ko bëggee kon daal Serigne Moussa nañu xam ne góor yàlla la woon goo xam ne dafa ñëwoon di xañtu yoonu maamam te maamam itam dafa ñëwoon di xañtu yoonu way juróom te way juróom tam yoonu yonent bi alayhi salaatu salaam rek la doon xañtu kon Serigne Moussa daal mën nañoo tegtalu ne daal mën nañoo yem ci moom rek ni daal maanaam l'islam daal tey bari na fu mu àgg ci Bawol ci loxoom la ko suñu borom jaarale kon sëñ Mor kooku mooy Serigne Moussa tabarakallahu rabbul alamin mu mel ni yéen a ngi déglu Ndangalm FM 88.2 ngeen ànd ak seen xarit Serigne Mor Mbow ci émission bi ñuy wooye ëttu diine ji bu la neexee nag mën ngeen jël seen numéro téléphone ngeen def 88 628 88 99 yow mi may déglu te bëgg a bokk ci émission bi bu la neexee nga def 88 628 88 99 mu mel ni oustaz Malick Ndiaye tabarakallahu comme ni nga ko waxee rek góor gu mag Serigne Moussa Sarr moom itam mi ngi noonu dañ koy tënk ndax heure bi daanaka boo xoolee sori na waaye moom rek doy na sëkk émission ndax xam nañ ci moom loo xamante ne bi tabarakallahu bu ñu ko waxantee ji di nga gis jëmm ju jóge ci àll ba ñëw fekk ma ci studio bi ne ma jógal ma toog ndax li ngay wax man maa la ko gën a xam foofu muy ay mag ñu xam ñu ne ci dëkk bi ñoo xamante ne bi boo xaran seen xol tey ji Serigne Moussa Sarr nga ciy fekk ngir lan ngir mbaax ga ragal yàlla ga waaye nag itam tab ga waaye ijaaba ba ko yàlla defaloon nga xam ne tabarakallahu ak lu la mën a dar rek boo ñëwee rek ci moom tabarakallahu da koy sekki ni ñuy sekkee dëkk loolu nag di mbir moo xamante ne bii nitu yàlla moo mel noonu ndax boo demee ba jege yàlla itam tabarakallahu lépp dalay ragal macha allah ku ragal yàlla rek lépp ragal la macha allah rabbul alamin yal na nu yàlla fayal Serigne Moussa xam naa loolu dafa nekk loo xamante ne bii mag ñi nga xamante ne bii jamononte na ak ñoom bu ñu mënoon tey jii ñëw dinañu def ay témoignages yoo xam ne kenn mësu koo gis ci jëmm ju sell jooju di Serigne Moussa nga xam ne bu mosaan jot ba tàkkusaan jot rek mu war ngëlamam boobu maturam boobu ñëw fii ci Ndangalma ci mag ñi nga xamante ni amoonte na ñoom ak ñoom fii ci kóllëre gi nga xamante ne amoon na ko ak góor gu baax gii di Alaj Ndongo ak waajuram wa ñoom ñëpp nga xamante ne bi tabarakallahu amoon nañu relation bu rafet tabarakallahu dañ ko bëggoon
war nangal ma dañu bëggoon Serigne Moussa Sarr tabarakallahu seq nañu ay teranga yoo xam ne mënuma taxaw sax ci rajo bi di ko wax te lépp rek ngir mbaaxam ak itam ijaaba bi mu amoon tabarakallahu yal na nu yàlla fayal mag ñi mu mel ni borom yaarama ngoog Serigne Moussa ma ngoog Serigne Moussa Sarr ngoog di dem moom itam xam nga mi ngi nelaw 1927 27 mooy date bi nga xamante ne bii itam ci man Serigne Moussa mi ngi nelaw mi ngi nelaw 1972 ngeen baal ma mi ngi nelaw 1972 ci la nelaw bi mu nelawee 27 la fi nekkoon tabarakallahu 72 la nelaw bi mu demee nag itam ci la ki nga xamante ne bii itam mooy xalifa bu baax ba di Serigne Doudou daal di nag ñëw nag ci xilaafa gi nga xam ne boo ko nee jàkk rek da nga naan kii moom Serigne Moussa la boo déggee Serigne Abdou Ndiaye mi ngi ko naan ñun ñëpp daw jëm ci sées ba fekk Doudou ca kaw fees dell sées ba ñu naan alhamdulillah ndeysaan nee na bi mu demee nit ñi dañoo jaaxle rek waaye bi ñu daw jëm ca sées ba rek fekk Doudou ca kaw sées ba mu fees dell sées ñu naan alhamdulillah yaa noonu yàlla fayal Serigne Abdou Ndiaye taalif bu gudd la wax na ci lu rëy ci taalifam boobu waaye Serigne Doudou moomu nag bi nga xamante ne bii Serigne Moussa dem na moom moo ñëw toogaay bu yéeme moom itam waaye nag itam doonoon jàmbaar waaye nag doon itam borom xam-xam tabarakallahu doonoon borom ijaaba jànkoonteeg nag ak yu baree yoo xamante ni bu doon toon moom dina gën a metti Serigne Doudou moomu nga xam ne nekkoon na mbalaxteen gis nga xew-xew ya fa xew tabarakallahu waaye ni mu tojee gott boobu nga xamante ni mooy mbalaxteen ak na mu fa dugalee diine waaye ni mu taxawaatee Mérina dekkal ko ñëwaat lépp li nga xamante tabarakallahu war na ko defaraat mu defaraat ko Serigne Doudou moomu tey jii oustaz Malick Ndiaye lan ngay wax ci moom itam ci liggéeyam bi nga xamante ne def na ko foofu nga xamante ne bii mooy Mérina oustaz Malick Ndiaye. suñu maam Doudou itam yaakaar naa ku nekk xam na ko. nga xam ne moo fi mujj a bàyyikoo ci xalifa gi ginnaaw sët yi ñëw di toog. nga xam ne moom itam gaynde la woon. nga dégg ñu naan azot gaynde la woon. gaynde ak borom Mérina. wala gaynde borom Mérina. nga xam ne comme noonu ma la waxoon na la rek suñu maam Cheikh Ahmad Tidiane al Maktoum ci la waxoon ne fataha al mashariqa wal maradih wal maghariba kullaha la bi tasayuxi wa takasuri wal kara ñoom day ubbi nañu penku ak saw lépp waaye nag teguñu ko sëriñ yi wala ak xëccoo wala dara déedéet ñoom liñ fi ñu ko tegoon daal moo jóg liggéeyal siratal mustaqim Serigne Doudou nag comme ni ma la ko léegi rek moom tam ci njiwuma la ci njiw ma nga xam ne li ma la waxoon léegi ci Serigne Moussa nga xam ne li mu nampe rek ci waajuram di Serigne ñàkkur loolu la feeñaloon noonu laa lay waxee ne Serigne Doudou itam la mu nampoñ ca waajuram Serigne ñàkkur nampat ko ci magam ji baax ji Serigne Moussa loolu la fi feeñal ndax kenn ku nekk xam ne boo ma sañ jàlloog moom rek xam ne kii nit ki yàlla la ndax ay caaxaan daaw ci dugg wallaay ndeysaan waxuma dara waaye ba mu demee fee mbulaxteen góor gi Issa Gueye netti dama ci moom lu bëree bëri loo xam ne am na histoire sax bu mu fa amoon boo xam ne kon ñëpp dañoo yéemu woon yaakaar ne moom xare Badar daal moom bi ku ko ci yowral sax mën naa am ca la bokkoon sax la ñuy wax ndax tubarkalla ak façon moom daan war ak kaalaam ga ak melokaanam wa nga xam ne ñun ñii sax bi ñuy bàyyee xel mas nañuy daan ziyaar ko bu ñu jógee waan dem gàmmu daañu ko ziyaar ndeysaan mais foo ko masaan fekke ak sago su rëy sa ak fit woo ko suñu borom dénkan nga dégg nga xam ne fit yi foo toll di ko dégg ak yar ga mu yaroon itam njaboot gi ci loolu ba teg ñu ci siraatul mustaqim ba ni mu fi jógee yëpp nekk ci siraatul mustaqim ñëw nekk rek ci al ulama warasata anbiya itam ñëw taxaw yonent ndax ñoom doom yi suñu maam ñàkkur yooyu kenn ku ci rek taxawaayu yonent nga taxawoon ndax kenn ku nekk rek na nga taxawee am na yonent bi taxawee woon noonee mu ñëw tubaarkàlla yokk ci diine ji xàll ci diine ba ñu bari sax mujjoon nañ yaakaar ne itam Serigne Doudou moo créé yoonu Mérina te ñu bari jàpp ne Serigne Doudou ndax doon nañ ko wax tey itam naan ko borom Mérina mu mel ni itam moom mooy nekkoon gaynde gi nga xam ne mag ñu bari tey mën naa waxtaanal ci moom ndax suñu borom daf fee gën a bàyyi ba mu jaxasoo ñu bari ñoo xam ne nii xëy na jaxasoo ñu Serigne ñàkkur comme Serigne Moussa comme nii waaye jaxasoo Serigne ñàkkur comme nii waaye dañu jaxasoo ak moom xam lu bari ci moom nga xam ne lu baree bari fii ci gox bi moom yaatal na ko fi waaye lu baree bari fii ci gox bi ci wàllu caaxaan dindi na ko fi waaye itam l'islam dugal ci bari te liggéey na ci liggéey boo xam ne kenn ku ne xam nga ne Serigne Doudou bi fi nekkoon day gaynde la woon ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala Serigne Doudou moomu nag nekk koo xam ne itam suñu royee ci moom rek day doy sëkk sax ndax teg sa tànk siraatal mustaqim yombul di doomi kilifa nag mat ko sëkk wane ko te doxe ko itam yombul ndax dox ga
doomi kilifa doon doomi kilifa la yomb na waaye doxee ko ba nga xam ne doomi kilifa nga te doomi kilifa mooy teg tànkam ci siraatul mustaqim teg tànkam ci jottali woote gi yonent bi alayhi salaatu salaam moom suñu maam Dudu foofu la tegoon tànkam kon Serigne Mor daanaka boo xoolee kenn ku nekk rek dañu lay tënkal ndax waxtu waa ngi dem ndax kenn ku ne xam ne li ci des ci temps bi bariwul kon daal Serigne Dudu gaynde la woon goo xam ne moo fi nekkoon di liggéeyal l'islam kon yàlla suñu borom yërëm ko te taasuñ ci barkeem amiin ya rabbal alamin jërëjëf oustaz Malick Ndiaye tabarakallahu mu mel ni Serigne Dudu moom itam mënuñoo wax ci moom ndax doy na émission sëkk waaye dañuy tënk rek waaye mu mel ni moom itam mi ngi noonu di dem 1972 ba 2003 moom itam tabarakallahu mu def fi liggéey bu rëy boo xamante ne bii kenn mënu koo waxtaane ci benn bis waaye kenn mënu ko waxtaane ci benn émission ndax ay mayam rëy na liggéeyam rëy na ijaabaam rëy na maqaamam rëy na tabarakallahu li mu def ci mbokk gi def ko ci diina ji def ko ci tarixa bi tabarakallahu yal noonu yàlla fayal Serigne Mouhamadou Doudou Sarr nga xam ne taxawaay bi mu amoon ci islam bi jéggi na dayo waaye mbokk gi rawaate na nga xam ne soo ko mosaan a gis rek dafay mel ni mag ja nga gisoon ndax dañu nuru woon ba da nga leen doon jaawale tabarakallahu rabbul alamina mu mel ni nag oustaz Malick 2003 mu mel nii nag am na lu feeñ nag leneen loo xamante ne bii nag tabarakallahu muy Serigne Mor Sarr ibnu Serigne Moussa jëmm jooju nag man wax ci moom dafa maa xaw a jafe xam naa da nga may dimbali ndax tabarakallahu ni mu demee la ndax dama dund ak moom te damaa xam ci moom loo xamante ni mun mu ko wax ndax mbaax ga yéeme na tab ga yéeme na waaye ni mu meloon ci ijaaba meloon ko ci ragal yàlla meloon ko ci kersa ak yiw tabarakallahu man duma ci sori mu mel ni Serigne Mor a ngoog oustaz Malick waaw sëñ Mor moom ñu ko daan wax ci sëñ jéeri ñu bari sëñ jéeri ji la ñu xam mu nekkoon sët ci suñu maam ñàkkul nekkan doom ci suñu maam Moussa nekkan koo xam ne itam ñuy wax na sayfu diin la woon jaay say diine bariwaan na lu gott bu lëndëm ndax da ngay dégg koo mag moo fi toog tey da nga ay sëñ jéeri ba keroog ba mu nelawee maa ngi gis benn waay boo xam ne xëy na ndeysaan xelam neexul sax waaye jooy na jooy metti ñu ne lu ko waral mu ne kii li mu def ci man te amaana sax bokkul ci tarixa booba waaye Serigne Mor Serigne Jéeri nit la woon koo xam ne ku màndu la woon ku ragaloon suñu borom la woon waaye nag ku ñi ma wéetaay la woon ndax soo laajee mag yi dañu la wax ne ndangal ma gi rek bi muy génn àdduna bi mu fi gëjee rek ay nangami at la ci ndangal ma